man Omar laa tudd. Omar tey fii ñu la fekk ban quartier la. fii mooy Gorée. mooy Gorée boo xoolee sama ginnaaw sax loolu lay niru te noonu lañ koy woowee Gorée. lan moo tax ngeen tuddee ko Gorée. ndox bi. tey Omar dañoo xëy dégg ci réseaux sociaux yi kenn ci conseiller maire wala kenn ci adjoint maire muy madame le maire ni ginnaaw raay dafa set ndax yow loolu mën nga ci dellusiwaat. ginnaaw raay kii wax ne day set dafa set moom fi mu nekk moo set mais ñun fi ñu dëkk nii setul parce que si mbalit lañ taxaw te fii lañ yaakaar nawet baa ngi ñëw nawet bi fii mooy suñu problème fii bu feesee fii ñëpp day fees te fii lañ yaakaar ku ñu mun a dimbale fii nga dimbale ñu fii leneen loo fi indi te dimbale woo ñu fii ñun dañuy sonn parce que fii bu amee ndox suñu buntu kër day am ndox chaque jour dañ koy wax képp ku falu ginnaaw raay te mënoo ñu defal fii ñun boo lijjantee sa bopp ñun lijjanti wuñ la parce que fii luñ fi bëgg boo ñu mënee gasal fii ba mu xoot nga gasal ñu ko canal baa ngi nii canal bi mooy fii tout près boo ñu mënee defal fii tuyau bu jëm ci canal bi nga defal ñu fi tuyau bu jëm ci canal bi man ñun loolu lañ soxla mais Kanda boo tollee fi nga toll naan ginnaaw raay dafa set yow fi nga nekk moo set mais ñun fi ñu nekk fii lañ dëkk fii lañ yaroo fii lañ judoo fii kuñ fi waxul dara munoo fi xam dara. en tant que ndaw nga juddoo fi yaroo fi ñaataat yaa ngi dund jafe-jafe yu mel nii. ba ma juddoo ba ma nekkee xale ba ma tollee ni booy yi ba tey gii ñoo ngi dund lii ba tey ñoo ngi dund lii heure bu nawet jotee sonn bi ñuy sonn mënuñu ko wax nit. ndax tiitoo leen ci seen dund dara génn fi wala dara. waaye fii gis nga rab mënu fee génn lu dul jaan fii loo fi xalaat moo ngi fi ñun chaque nawet laa la wax de pour suñu problème lii la ñun ay boy yu ndaw lañ yor ay doom yu ndaw bu tawee ba rogalaat suñu buntu kër booy ñooy génn di sangu ci suñu buntu kër yi kon fii ku ñu fi mën a dimbale ñu jël ku mënul dimbale fii ñu jël. ndax am na benn autorité boo xamante ni ñëw na fi ngir xool ci seen nekk. fii gisuñu fi benn autorité fii autant sax ñun ñoo ko doon bale gis nga lii jibi moo koy def lii jibi mooy dajale maire yi ne leen dee leen tuur fii buñ tuuree fii moom mooy waral comme ndox bi bu ñëwee du mun a am accès pour dugg nu mu waree moo tax jibi léeg-léeg mooy defar lii naan da leen def ci côté bi nii pour ndox bi mun a yem fii gis nga nu mu demee ñee ñoo gën a sonn bu nawet bi jotee mais bu feesee day dugg ci koñ yi waaw day refoulé kon suñu problème loolu la moo suñu fi gis benn nuñ koy wax sax autorité fii ñu fi ñëw yëpp dañu naan waaw fii Gorée la Gorée bii liñ fi mun a def Pokelin mënul dugg ci koñ yi Pokelin mënul jaar fii Pokelin mënul def lee mais Pokelin mënul jaar fii mais nga defal ñu fi tiwo gasal ñu fii ba mu xoot nga defal ñu tiwo mu dugg ci abayage bi tout près fii boo ñu gasalee fii ba mu xoot nga defal ñu fii tiwo mu dem ci abayage bi bu ñu munul nawet ndox mi bu munul jaar nii dina mun a yem fii ci Gorée comme Gorée lañ koy wax ñu jël suñu Gorée ah. bu loolu amul yéen population bi fi dëkk nan ngeen nar a def. waaye ñun daal ñoo ngi nii wax nañ ba sonn fii dañ am na autant ñun ñoo ko doon toppatoo wax nañ ci média bi dara gisuñu fii tous waaw léegi nag ñun ñoo ngi nii ku ñu ñëw dimbale ñu jël ku ñu dimbalewul nag ñun ñoo ngi nii nawet bu jotee ñun suñuy pexe gis nga fee la ndox bi di yem léeg-léeg maire yi dañuy jël seen i saako ñun ñu ñëw jàppale leen canal xam nga koñ yëpp ndox bi fii lay wàcc te ñun fii lañ yaakaar amuñu feneen fuñ jëm amuñu leneen fii lañ yaakaar ku ñu gasal fii ñu jël ku ñu gasalul fii ñun bu nawet jotee rek ñu toppatoo ko comme ni mu waree waaw loolu mooy suñu problème jaajëf